jàpp naa ci yow li ma xam jàpp naa ci yow li ma jàpp naa ci yow li ma gëm dikk naa la sama mbir jàpp naa ci yow li ma xam jàpp naa ci yow li ma gëm dikk naa la sama mbir jàpp naa ci yow jàpp naa ci yow li ma jàpp naa ci yow li ma gëm dikk naa la sama mbir ku jàpp ci sëñ Maam Mor xam sa diine yëkkati sa loxo ci kañu màggal sëñ Maam Mor xam sa diine lépp mooma jàpp naa ci yow li ma gëm yow sa waay du ñëwee ka man sa waay ji man ca kanam yaa ma jàpp teg ca kanam fal ma jox ma mi ma war yow mi ma xam أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bokki jullit yi bokki taalib yi bàyyi xel seen télévision Lamp Fall muy télé bi jël léppam jëbal Serigne Bamba Khadimu Rasoul ci kàddu gi seen mbokkum taalib yi Mor Talla Kane Lamp Ndongal Touba ci wàllu caméra bi ñu jàkkaarloo Serigne Cheikh Mbacke Samb fii ci kër Serigne Mor Mbacke xam sa diine ci bis bi nga xam ne ci lay fàttaliku waaye juróom wa Serigne am ba ci Serigne Djili Gànnaar Mbacke waaye itam di ci santaale Serigne Touba Khadimu Rasoul ci ndigal li mu joxe woon ne bis bi di ñëw koo xam ne sa mbégte la sa mbégte la su dikkee nag ma ci santale yàlla ci loolu la Serigne Mor Mbacke xam sa diine di laltaay bis bi ànd koog mboolem daahiratu xam sa diine yëpp ñoom ñëpp ñu àndandoo nag mobilisé wu ñëw fii taxaw ngir taxawul ko gan ñi ci bernde yi ci waañ wi ci liggéey bi ba ci njàngum alxuraan dara desul xam naa fii may addoon ngeen di teewlu maa ngi ci waañ wi moo tax sax mu mel nii ñu sant ndaw fii la ñuy bëggee ñu sant sëy fii la ñuy bëggee waaye ci kanam naa ànd ak yéen ci biir kuréel yi fasanti ko ci fi ñu doon jàngal alxuraan ba ci gan ñi nga xam ne ñooy dikkal sëriñ bi ànd koog sëriñ Cheikh Mbacke Samb mbokk yi fii laay taxawlu samay kaddu jébbal micro bi soxna Dégeen mu leer la bokki taalibe yi wàccaay wi nga xam ne moom la ñu waajale bis bi ak ni ñu ko ànd ak ñoom ba fas leen yéene jébbal li nga xam ne mooy xéewali bernde yi ndax dabee ndam bismillah soxna Dégeen. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu di leen ziar di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay di jiite ci ñëwee bi sëñ Mountakha Bachir Mbacké di ko ñaan mu yàgg fi loolu di wér te wér di ziar bu baax nag suñu xarit suñu sëriñ suñu wasila suñu soppee sëñ Maam Mor Mbacké xam sa diine comme ni ñu koy waxee te nag ñoo ngi fii ci kër sëñ Maam Mor xam sa diine waa nga gis soxna yi sëñ Mor Talla Kane ñu takkoo kon la ma la wax ne seen Pastef dafa maa jaaxal ndax suba ba tey fajar lañ fi ñëw booba léegi kenn toogul kenn taxawul bëgg a bégal soppee sëñ Maam Mor yi ak mbokki jullit yi fii ñëw waaw lii nga gis nag commencement bi la rek buñu demee ci biti dañ eggale li ci def incha allah waaw xol sedd na sax laay wax yal nañ ko yàgg taxawee di ñaanal suñu sëriñ bu baax waaw lépp a ngi fi Mor Talla loo musul gis rek boo ñëwee tey di nga ko fi gis lépp nag ci bëgg a bégal suñu sëriñ suñu xarit suñu soppe lii moo tax ñu def lii waaw li ma ne def na lu bari ci biti nag soo génnee di nga ko gis incha allah di nga xam ne dëgg la waaw dig daje ci kanam tuuti rek bu soobee sëriñ Touba waaw di gërëm mbokk yi ñu àndal yëpp nag soxna yi ci njiitul yaa Mbène Diagne ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax ndax li lépp moom la ak sëñ Bàcci Ñang ak sama mag jeeg soxna Ndey Touré tey xaj na yaram weex sutante moo tax mu ne lépp bàyyi na ko ak man waaw ñoo ngi sant bu baax nag sant bu baax jërëjëf di sant nag sëñ Aliou ndax lii moom tubaarkàlla macha allah da sëñ Mor toll na foo xam ne wax dëgg yàlla affaire am dafa war a fees dafa war a jolli ñëpp ko war a xam ndax ku nekk bégal na la kuy julli rek sëñ Mor Mbacke xam si diine bégal na la dootuñu wax xam si diine xam ne diine la ñuy wax la ma ne woon démb defar nañu ñun ba ñuy defaraate loolu moo ci nekk dañoo defar ba ñuy defaraate man soxna dégg damay defaraate te damay defar sama njaboot kon nag loolu ñu ci sant sëñ Mamoun Mbacke xam si diine sant Aliou bu baax a baax ndax lii mu jël dina wër àddina kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax ñu koy sant ci lu mën rek moom tamit yàlla mën demit lu ko ëpp jërëjëf sëriñ Touba yàlla julli ci xayril wara kuru Seexna al Xadim ma jangay ta bayat nu ñun ñam jër yàlla julli xayril wara Seexna al Xadim ma jangay sa bayat ñam jër yàlla julli ci xayril wara kuru Seexna al Xadim ma jangay ta bayat nu ñun ñam jër julli ci xayril wara ñoom cër Seexna al Xadim ma ca ngoy saa bayat ñoom cër Ahmadu yaakaari jàmm yi Seexna al Xadim ma ca ngoy saa bayat ñoom cër borom Tuuba yaakaari jàmm yi Seexna al Xadim ma ca ngoy saa bayat
waaye nag lan mooy maana bi dëgg-dëgg sëriñ bi wax ni wal xaasulu suufiyu aalimun amil haqiqatan bi ilmihi haqiqatan walam yamil tasawuf dëgg-dëgg nag buñ ko waxee li muy firi maana bi mooy koo xam ne dafa jàng xam-xamu sariya ba géeju ci jàng xam-xamu haqiqa ba noppi fas yéene koo jëfee teg tànkam ci yoon wi tam du ko wàcc benn yoon kooku mooy dëgg-dëgg suufiyu ni ko sëriñ Bay Jaxate doon waxee nga xam ni kon tasawuf nekkul ki nga xam ne moom dafa topp àddina bëgg bakkanam nga xam day lekk ba suur naan ba man di fa mu toll naa di woote woo ak suufi yi ne ko comme du masa nekk ab suufi yu ñu ko doon waxee naa na dell ak ndox ak ñam ñu naa sang bi nga dof nag banaaxu da ngay alkukat kon tasawuf moom dafa nekk mbir moo xam ne dafa am ci ay ponk yoo xam ne ci lañ ko tënk bu ko defee ki nga xam ne nag dafa yittewoo jëm ci yàlla boole ko xam-xam bu ma sëkk tey jii ma jëfe xam-xam boobee fexe ba raxas ab xolam ci lépp lu di ragg-ragg nee na kooku mooy ab suufiyu fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari léegi bu ñëwee ci ay tarixam nag ndax xam-xam boo gis dafay am ay école kenn ku nekk nag mën naa seet école ba nga xam ne moo ko gën a doy ci am njàngale mu dugg fa bu fekkee fiq la niñ ko xamee dafa am ay madahib li ci gën a ràññee ko di ñeent muy masabul imam Malik imam Shafii Abu Hanifa Ahmad Hanbal naka noonu itam bu fekkee ci tawxiid la dañoo gis ni moom it ba tey dafa am ay mazahib moom it ndax biñ fiy waxtaanee mbirum tawxiid ne woon nañ la Sëriñ Tuubaa mi ngi askanoo ci ki ñuy tuddee abul ashar ki nga xam ne mooy Abu Musa al Ashari wala boog Abul Hasan maanaam ñi nga xam ni al ashari ñi nga xam ne ay ashari lañ koy mooy ñi nga xam ne dañoo askanoo ci ngirum Abul Hasan moom bu fekkee ci tasawuf nag moom ay tariqa lañ ko tuddee nga xam ne kenn ku ci nekk dafa wut yoonu boppam boo xam ne jàpp na ni lii kat ki ko sos mi ngi ko teg ci xam-xam bu wér mu jàpp ci yoon woowee bu ko defee nag tariqa yi nga xam ne moo ci gën a siiw bu dee ñun yiñ gën a xam ñetti tariqa la muy at tariqatu tijaniya at tariqatul xaadiriya at tariqa as-sadaliya waaye nag bu dee Serigne Touba radiyallahu taala an dafa mel ni que moom ñetti tariqa yu yëpp benn bu ci nekk jaar na ci waaye nag xaadiriya ci la gën a yàgg at tariqatul xaadiriya moom moo nekkoon li nga xam ne fondamental ci wàllu tariqa mën nañoo wax ni mooy tariqaam ndax gis naa foo xam ne moom dafa askanale boppam alxaadiriyu moom rek laa mas a gis fu mu wax askanale fa boppam mooy fi muy wax ni yaqulu ahmadul aqiru jidda atuubawiyul qaadiriyul wirda nga xam dafa askanale boppam Tuuba ba noppi askanale boppam alqaadiriyu comme ni nga xamee ni ko bokk ci tariqa boobu ñu tuddee ko alqaadiriyu wala ko bokk ci attijaaniyu ñu tuddee ko attijaaniyu noonu la fa askanalee boppam waaye nag yooyu yëpp dafa mel ne ay tariqa la yoo xam ni ay bànqaas la waaye cosaan li nga xam ne mooy cosaani dëgg-dëgg turuqu suufiya mi ngi am ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoo toppoon yonente bi alayhi salaam maanaam attaabiun ginnaaw bi ci la tariqu tasawuf gën a siiwee maanaam ci la gën a yaatoo ci boo demee ci ku mel ni ki Abul Qasim al Junaydi wax nañ ni bokk na ci ñi nga xam ne ñooy njëkkatar mazhab muy mazhab mu sell mu yaatu itam moo xam ne mi ngi bàyyi ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam direct ndax Junaydi xëy na da cee gën a yaatal di jàngale waaye ki nga xam ne moom la jëlee muy ndijaayam moom la ñuy tuddee as-Sari as-Saqati ci moom la jëlee nekkoon borom xam-xam di ko jàmbaare di jaama ko te yàlla boo xam ne ñëpp seedeel nañ ko ak maandoom Sari as-Saqati moom moo ma soon a wax ni benn baatub alhamdulilah bu ma mas a wax jéggalu naa ko lu mat fanweeri at muy marché ba da doon lakk far yàlla dogal bitigam maga ci biir marché ba ba ñëwee ne ko marché bi daal lakk waaye que sa bitig ba mucc na dara joti ci mu ne alhamdulilah ginnaaw bi mu ne ndaka man dama yéene sama bopp loo xam ne yéenewuma ko jullit ñi loolu tax na nee na baatub alhamdulilah boobu ma wax rek jéggalu na ko yàlla lu mat fanweeri at Sari Saqati moomu tariqa tasawuf bi nga xam ne amee na ko mi ngi ko jëlee ci Maaruf al-Karqi Maaruf al-Karqi mi ngi jëlee ci Daawud at-Taa'i mi ngi jëlee ci al-Hasan al-Basri min tuddee imaamu ahli tasawuf al-Hasan al-Basri mi ngi jëlee ci Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni kon boo xoolee dafa nekk silsila boo xam ni lépp dafa tënku ci alquran ak sunna nga xam ne dara génn ci loolu ndax niñ koy faral di waxee Serigne Touba lépp loo gis mu nekk ci nekkul lu mu sos waaye lu mu sof la lépp kon boo ko delloo da ngay fekk mu nekk ci alkitab wa sunna nga xam dara génn ci
looloo tax bi nga xamee ni sëriñ bi ñëw na moom topp tasawuf muy yoon woowu kon ñetti tariqa yooyu la gënoon a reconnaître muy tariqatu abil abbas at tijaani ak abul hasan as sazali ak Cheikh Abdul Qadir al kaylaani wala al jaylaani ñetti ñii nag teewut dafay jëloon bëtam maanaam teg ko ngir fa ñu àgg moom itam mu man faa àgg ba am tariqa boppam te itam noonu la ko defee ba taban jaar ci yoon wa dem ba am tariqa boppam suñ borom jox ko ko loo tax ba Sëriñ Basiru di wax ni faltasi man tariqatal abdil qadim man qassahu bi izniha baaxil qadim wala man qassahu bi irsihal baaxil qadim ni kon na nga taqoog tariqa Seyxul Qadim mi nga xam ni dafa mel ni donn na mboolem yooni tasawuf yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon yépp bu ko defee bu ñëwee ci diggante Serigne Touba ak tasawuf dañuy fekk ne Serigne bi jamono yi nga xam ne mi ngi yegsi dafa fekk tasawuf yoon la woo xam ne ñu baree bari dañ koo dëdd wan ko ginnaaw tam nekk yoon woo xam ne itam képp ku ñëw bëgg a yar aw nit bëgg leen a àggale ci yàlla yoon woowu rek nga mën a sóob ak ñoom ngir la nga bëgg ci ñoom nga mën koo am wax ne inna allaha yabasu di bëgg a wax ne rek maanaam suñ boroom saa bu demee ba bopp téeméeri at yu nekk da ciy yabal koo xam dafay ñëw ngir yeesalaat diine nag buñ ko waxee mooy ki nga xam ne dafa ñëw ngir dëgëralaat ak ngëm yàlla ci xol yi waaye fexe ba yëkkati seen i yitte fexe itam ba raxas seen i xol ci lépp loo xam dafay gàkkal mu mel ni kon téeméeri at yu nekk dana yabal suñ borom dana yabal koo xam ne mooy ñëw ngir di yeesalaat diine jooju kon mu mel ni dañoo toll ci jamono joo xam nag kon mel na ni téeméeri at yooyu mat na kon am na koo xam ne moo war a ñëw nag ngir yeesal diine ji te kooku bu ñu xoolee na kon dafay mel ni que mooy tombeeg jëmmi jamono yi nga xam ne ci la Serigne Touba feeñe jamono kon mu ñëw nekk ka mu jaddit boo xam ni dana aajowoo mu am yar goo xam ne yar gu mat sëkk lay doon nga xam ni Serigne Touba ñi féetewoo ak yaram mën nañ ne mooy jëmmi yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañuy fekkee ci barab yoo xam ne dañuy gis muy wax ne yàlla moo ma yaral boppam rabbaytani ba'da it'amin wa tarwiyatin an yawmi tarwiyatin isjoxtu sadyaana gis nañ ba tey mu wax ni itam rabbaytani faltahab lil aama ya samadi idmaana xayrin wa isaadin wa iskaana kon dafa mel ni que yàlla ci boppam moo ko yaral boppam ba noppi boole ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye da ngay fekk foo xam ne itam danaa yonente bi moo ma yaral boppam moo ma taxliya ma ndax fi muy waxee ni yonente bi alayhi salaam moo ko digal maanaam mu jàngal murid yi ba noppi yar leen amarahu sallallahu alayhi wa fi ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusha min ahli zaman wa annahu awsaluhu lillahi mubashiran bi taxliyatin wa taxliya nga xam ne ni ko suñ borom àggalee ci ni ko yonente bi alayhi salaam àggalee ci yàlla mooy daf ko taxliya waaye itam wëlbati ko taxliya ko mooy setal ci moom lépp loo xam ne ay gàkk-gàkk la ak ragg-ragg la waaye fexe ba sol ci moom jikko yi nga xam ni mooy tax nit ki mën a àgg ci yàlla kon nag bi mu ñëwee ngir lim bëgg ci nit ñi mu mën koo am faaw nag dafay yeesalaat yoonu tasawuf ci ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ndax niñ ko waxee dafay jamono joo xam ne bu fekkoon tasawuf aw rëdd la nga mën ne dafa raaf sëriñ bi nag ñëw ngir yeesalaat yoonu tasawuf ngir bindaat ci loo tax mboolem ñi nga xam ne dañoo bindoon ci tasawuf téere yi nga xam ne moo ci ëpp njariñ ëpp ci solo gën a tënk bi sëriñ bi ñëwee dafa yeesalaat xam-xam yooyu ci taalif ko jàngale ko waaye yëpp nag boo xoolee yi ci ëpp solo da koo dajale ci benn téere muy Masaalikul Jinaan nga xam ne mën nañ ni majmuwa la téere boo xam dañoo sélectionné yu bari bari boole ko ci nga xam ne boo ko laajoon li tax nga bind téere Masaalikul Jinaan dana la ko leeralal ci biir mooy ngir dundal xam-xam yi nga xam nit ñi dañ koo wan ginnaaw ci lay wax ne ahyaytu fihi ma amatahul wara min al ulumi isarahumul kara mooy nit ñi dafa mel ni que ay nelaw da leen a jàpp ba tax li nga xam ne moo ëppoon solo ñu wan ko ginnaaw te mooy xam-xamu tasawuf nee na damaa ñëwaat na ngir lan ngir mën a dundalaat xam-xam boobee bu fekkoon dafay lu dee itam ma mën koo dekkilaat nga xam ne Masaalikul Jinaan ci la boori téere yi ëpp solo indi na ci ab tënk ci Ihya Ulumuddin bi nga xam ne al imaam al Ghazali moo ko way ak al Hikamul Ataiya nga xam ne Ibnu Ata'illah al Iskandari moo ko way ak Junnatul Murid bi nga xam ne Sayyidul Muxtaar Kunti moo ko def ak Xaatimatu Tasawuf ak Az-Zahabul Ibris
ak Ihya Ulumuddin bu al imaamul Xasaali maga ca waaye tënk na ca itam téere xam-xam bi tudd xaatimatu tasawuf ak az-zahabul ibris nga xam ne ñaari téere yooyu yëpp bu ci nekk ki ko def mooy Muhammadul Yadaali ad-Daymaani ñaari téere yooyu la ci ëpp solo sëriñ bi tënk na ko ci Masaalikul Jinaan loo tax ma wax ni bi ma ko wayee sammaytuhu Masaalikal Jinaani fi jam'i ma farraqahu ad-Daymaani nga xam ne Daymaani li mu way ñaari téere la mooy am na az-zahabul ibris am na xaatimatu tasawuf moom nag dafa tënk li nga xam ne moo ci nekk lépp dugal ko ci biir Masaalikul Jinaan lan moo tax mu def ko ndax téere yi nga xam ni moo jiitu woon nit ñi dañ ko wan ginnaaw ngir lan ngir yàgg gu mu yàgg ba tax ñu dëdd ko lakinnama kutubuhum li tuuli zahida fihi jullu haasal jiili faxtartu sa istiaanatin bilwaali nasma lasi nasarahu l yadaali li jamahi jamia ma lissalafi bi kawnihi xaatimata tasawufi nee na seen téere yooyu yàgg gu mu yàgg moo tax lu ëpp ci xeet wi dëdd ko wan ko ginnaaw moo tax ma dimbali ko yàlla dajale li nga xam ni dafa teqali ko woon te borom xam-xam yi teqali ko te nee na mooy xam-xam téere xam-xam bi nga xam dafa tudd xaatimatu tasawuf ma jël ko ngir tënk ko ci téere bii de Masaalikul Jinaan waaye tasawuf itam way na ci lu bari ndax ci la way Munawwiru Sudur ak ñaari xaaj yi nga xam ne moo mujj ci tasawudu sixaar ak tasawudu subbaan ci la way itam Maxaaliqu Niiraan ak xuqal bukaa nag moom jamono bi nga xam ne ci la ko wayee dañuy wax ni bu dee Cheikh Mouhamadul Basir boo delloo ci ab téeréem danaa la xuqal bukaawu boo ko seetloo dëgg-dëgg ñi sëriñ bi yaroon dafa mel ni ki moom la ñu jikkoo nga xam ne boo xoolee ñi sëriñ bi yar ba noppi ci ñoom maanaam melokaan yi ñu amee boo xoolee moo dëppoog melokaan yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi di tagg ci xuqal bukaa muy borom xam-xam yi nga xam ne mboolem luy melokaani tasawuf yëpp daje na ci ñoom waaye way na ci itam ba tey benn téere boo xam ne mi ngi ko tuddee Ilhaamul Waduud fii jawaabi Mahmoud ak téere bu tudd Fathul Mannaan fii jawaabi Abdurrahman yooyu yëpp ay téere la yoo xam ne sëriñ bi wàllu tasawuf rek la ci way boo dee tasawuf nag dafa am juróom-ñaari ponk juróom-ñaari melokaan yoo xam ni képp ku ñu wax ni nitub tasawuf la war naa boole juróom-ñaari melokaan yooyu bu ko defee kon tasawuf buñ ko waxee comportement la ak melokaan yoo xam ne dañoo bëgg nit ki mu nekk ci moom melokaanoo ko yooyu nag ay ponk la mooy keno yi ko tee nga xam ne benn mënu cee ñàkk sëriñ bi tënk na ko ci juróom-ñaar nee na bi ci jiitu mooy noppi nit ki lépp loo xam ne amul njariñ da cee war a noppi tee làmmiñam muy li ñuy tuddee as-sumt bu ñaareel bi mooy xiif nag ahlu tasawuf dañ koo def seen ngànnaay li nga xam ne ngir not seen bakkan moo tax ndax bakkan dafa doon ko mën a jalgati saa bu nit ki jógee bëgg a jëm ci lu neex yàlla bakkan taxaw moom itam bañ ni ko doo ca egg bu ko defee faw nga taxaw ba xeex ak moom ba not ko doog a mën a jëm ci loola bu ko defee xiif nag lañ jàpp ne mooy ngànnaay bi gën a efficace pour mën a xeex ak bakkan looloo tax ñu ne xiif ba tey daa bokk ci ponk yooyu képp ko ne day dund tasawuf te nangu wala xiif xamul tasawuf wala boog dund ko bi ci topp mooy wattandiku bidaa ndax lépp dafa war a tege ci xam-xam bu leer te cosaani xam-xam bi mooy alquran ak njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon istinaabul bidaa ba tey ci ponki tasawuf la bokk ba ca topp muy bu ñeenteel bi mooy di saxoo tuub ndax nit ki daa baaxoo di mooy yàlla di def loo xam ne neexul yàlla bu ko defee war na jamono ju nekk la nga xam ne def na ko mooy lum yëg wala lum yëgul lépp muy delluwaat ci yàlla subhanahu wa taala ngir mu jéggal ko ba ca topp mooy fokk ñàkk nelaw guddi néewuñ la ay nelaw nga bàyyi ko carrément mënta ñàkk waaye nag dañ ne la say nelaw nga wàññi ko waaye koo xam ne fu mu tolli nelaw nga xam ne guddi gi yëpp da koy nelaw ba mu jeex tàkk kooku mooy ki nga xam ne am néew la ba noppi di dox ci kaw suuf ni ko waa ji waxe woon ni ko sëriñ ba waxe woon wa man naama kulla layli tarkan li wirdihi fa kabbir alayhi arbaan li mamatihi kon nelaw guddi gi yëpp ba dog bu mu daa def sax naafile woon nee na ba yeboo nga kàbbaral ko ñeenti kàbbar te xam ne néew bi dox ci kaw suuf la kon taroomul majda summa tanaamu layla laxadan maata nafsaka fil muhaali waxtu woo xamee ne yaa ngi sàkku lu tedd lu kawe ba noppi boole ko bëgg di nelaw guddi la ngay sàkku doo ci mën a jot loo tax boroom xam-xam yi di wax ne ahlu tasawuf dëgg moom ñàkk nelaw maanaam muy foog dañ koo boole woon ci seeni mbir li sëriñ Bay Jaxate doon wax naa nelaw yi néewal ko néewun kan nga far ko ba nag yàlla ko bind ci yow mi faw ngay nelaw yi kon mënta ñàkk waaye nag dañ ne la nga néewal ko boo xoolee nag yooyu sëriñ bi da cee yar ñi nga xam ne ñoo ko toppoon Cheikh Abdoul Ahad nee na bu ñu xamee nelaw guddi ginnaaw Sëriñ Tuubaa la waaye ay jamonoom kenn daawul tale nelaw
daanañ liggéey ba sonn jàng xasida ba ay 4 heures du matin waaye buñ tëddee di bëgg a gam-gamal commencé di nelaw Serigne Touba day ñëw yee leen di leen addina ay nelaw xaju fi kon buñ xamee nelaw ginnaaw Serigne Touba looloo tax ahlu tasawuf waaye itam nga jël sa tànk teg ko ci sunna mooy li ñu tuddee istiqaama bul ëppal bul yeesal loo ci def rek boobaa wàcc nga yoon wa wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi taatin wa aqsita kon lépp na nga fexe ba teg ko ci jaamu yàlla waaye delloo ko itam ci alquran ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee imaamul Ghazali imaamul Yadaali da caa dolli benn mooy taqwal ilahi zahirun wa batina fexe ba ragal yàlla ci biir ak ci biti yépp boo wéetee ak boo wéttili ko moom nga fekk ci xuqal bu kaaw muy baamuwaat naa sumtun wa juuxun tawilun baadahu zaharun wa uslatun an suyuqin bil isharati nee na kon da ngay boole xiif ak naka noonu itam di noppi boole ko naka noonu itam di foog guddi ak di beru nag buñ ko waxee daf lay dimbali ngir nga gën a mën a xóotal say xalaat ci di xalaat li nga xam ne ay kiimtaan yu suñu borom la ndax loolu daf lay yokk ak ngëm waaye day tax itam sa ngëm ci suñu borom gën a dëgër loo tax Serigne Touba di wax ni nit ki mu beru xalaat at diggante soo xam dellu ko ne ko ak ngëm yàlla nee ne moo gën ci moom jaamu yàlla ak ñaari at kon loolu moo tax Serigne bi tawxiid bi nga xam ne wala tasawuf bi nga xam dafa nekkoon ci moom daf ko doon suuxat ci ñi nga xam ne itam ñoo ko toppoon muy ñeenti melokaan yooyu nga xam ne moo ci gën a siiw muy noppi xiif ak fog ak beru ak yi nga xam ne moo ci aju waaye di gën a garaaw nag mooy ki nga xam dafay beru moom te amul xam-xam boo xam ne moom la mën a wéttalikoo ndax beru dafa am ay sart ke beru na doon koo xam ne peeg na mboolem xam-xami sariya ak xam-xamu xaqiqa ba bu beroo dana xam la mu war a jëf ak la mu war a bàyyi na nekk koo xam ne itam amalul nit ñi njariñ loo xam ne mën nañ koo ñàkk waaye koo xam dafa amal nit ñi njariñ nga xam ne bu beroo boobaa nit ñi duñ mën a jariñoo ci moom te itam mën naa jaxasoog nit ñi di muñ nattu yi nga xam ne mooy jóge ci nit ñi di ñëw ci moom kooku dañ ne ko kon waroo beru waaye ki weeru beru mooy ki nga xam ni mën la muñ lori mbindeef yi ba noppi itam te amalul leen njariñ xëy na te bu beroo itam diineem dana ci gën a yokk loo tax Serigne Touba doon wax ni képp koo xam ne wàcc na ci àllub tasawuf di beru te ànduwul ak sëriñ boo xam ne moo ko mën a gunge nee na kooku na ko wër ne mi ngi xuus ci géeji alkande wa man bi mahmahi tasawufin nazal bi xayri tasiin murabbin qad kamul fa innahu yaquudu fi lujji rada wala yajiu minhu shay'un abada gisoo tasawuf foofu da koo nirole ak manding mooy àll bu wéet ba noppi bari yuy fàdde bu fekkee da nga faa dugg te xamoo ko boobaa doo yàgg ndax boobaa dañ lay faagaagal waaye ki nga xam ne itam moo soobu yoonu tasawuf mënta ñàkk itam géeju ba tey ci li ñuy tuddee ilmu sariya kon ñaar la yoo xam da nga koy boole waaye bu fekkee da ngaa bëgg a jóg ni damay soobu yoonu tasawuf te xamoo lan mooy sariya jaamoo yàlla ci lim la digal boobaa itam da ngay sonal sa bopp waaye doo mas a àgg loolu la Sëriñ Tuubaa di wax ni min hat tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi l haqiqati min qabli riyadati ndax mboolem ñi nga xam ne àgg nañ ci yàlla martaba yu kawe ñu am ko nee na yëpp ñu ngi ko amee ci tasawuf waaye ci xeñtu yoonu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam naalu bi xafwi rasulil mustafa rutaban salla alayhi allasi yu'til maziyati kon faaw dañ ciy boole topp yoon wi nga xam ne moom la yonte bi alayhi salaam rëddoon waaye jikko yi ëpp solo yi nga xam ne moom la Serigne Touba doon def ci ñi nga xam ne ñoo ko toppoon min amaliyati taxliya wa taxliya mooy maarifa lay njëkk def ci ñoom mooy xam yàlla mooy kan ndax yàlla boo ko xamut ab dayoom dëgg-dëgg doo ko mën a jox innama yaxsha allah min ibadihi ulama waaye yaqin itam te mooy li nga nekk nga am ci kóolite gu ma sëkk waaye nit ki la muy nekk di ci sikki sàkka day tardel aw yoonam day tax fa mu jëm du fa yegg waaye nit ki la nga xam ni moom nga gëm di ko dund faaw ma nekk loo xam dafa nekk ci yow mooy tax la ngay wut nga mën koo am kon yaqin jooju dafa nekkoon loo xam Serigne Touba da ko daa suuxat ci xoli taalibe yi waaye istiqaama itam mooy lépp lu ñuy jëf na dëppoog alxuraan ak sunna waaye sellal seen i jëf te yàlla rekk tax bëgg yàlla ak ko yonenteem ak itam yëkkati seen i jikko mu jëm kaw yooyu mooy jikko yi nga xam ne képp koo xam ne nekk na ci moom day mën a àgg ci péyub suñu borom day mën a jonjoo ak moom waaye jikko yi balaa mën a nekk ci nit itam day fekk ñu taxliyo ko te mooy raxas ab xolam ci lépp loo xam ne ay nax-nax la yooyu nag mooy lan yi nga xam ne ay nax-nax la nga xam ne ku mu nekk ci yow doo ma sa yegg mooy lu mel ni ki bokkaale yàlla mooy lu mel ni ki ak naafiq ngistal rëy kañaan ak nooneel ak xër ak tayyel nay kañaan
ak may yàlla ak lépp loo xam dafay wowal ab xol. yéen ak Serigne Touba da ko daa taxliya fexe ba génn ko ci xolu taalib bi nga xam ne moo ko topp fexe nag ba suuxat ci jikko yooyu nga xam ne moom lañ la waxoon. wastanibo min haysu kuntum riya wal kibra wal xiqda wa taalibu diya. kon yooyu mooy cosaanu jikko yu ban yi nga xam ne kum nekk ci ab xolam du mën a sell mukk. bu fexee ba génn ko ci nag ci lay fexe nag maanaam ba suuxat ci li nga xam ne mooy jikko yu sell. sëriñ bi ñi nga xam ne ñoo ko toppoon jikko yi la fexe ba suuxat ko ñu ñoom ba képp koo ci gis dafay nekk ab royukaay bu ma sëkk. nga xam ni dañoo mujj mel na nga xam ne rek ñoom la Xaadima Jaxate doon misaal, ndax dafa am taalibe yi ko sëriñ bi booleeloon ñu liggéeyal ko ab tool ci waxtu wu gàtt mujj na xaadi di leen melal taalibe sëriñ Tuubaa mooy ñan. bokk na ci lam ca doon wax naa walam yalqa minhum waxidun ajnabiyatan tuxaadihi illa wa huwa atraqa aw axda. amul kenn ci ñoom koo xam ne bëtam dana tege ci jigéen lu dul dafay dal di sëgg wala mu gëmb ay bëtam ngir bañ a teg bëtam ci lu xaraam. mboolem ko toppoon Serigne Touba melokaan wi la yore. teg ci wama rafau al aswaata illa bi dikrihim wama aqaru al awqaata naflan wala farda. koo gis ci ñoom buy yëkkati baatam ci loo xam ni lu neex suñ boroom yëkkati kàddug yàlla sikkar nee na ci lay yëkkati baatam waaye du ko yëkkati mbokk ci ay neen. kon li ñu waxoon as sumtu dafay dal di ñëw mooy noppi ci lépp loo xam ne amul njariñ. waaye li nga xam ne itam mooy waxtu yi nee na waxtu yi julli duñ ko yéexe mukk, moo xam jullig farata la moo xam jullig naafila la. teg ca watallaahi law anna al murabbiya xaadahum li yanfaw an il ardi al ida zalzalul arda. giñ naa ci yàlla ni sëriñ bi nga xam ne moo leen tarbiya boo leen ne woon tey jii benn noon bu mu des ci kaw suuf boobaa danañ yëngal suuf si yëpp ba fépp maase di yëngu. kon ñooñu mooy ay taaliba dëgg-dëgg yoo xam ne àggu nañ ci àgguwaay ba. sëriñ Basiru day wax ni man xuqal bu kaaw ni ma ko gisee mooy ñi sëriñ bi yar ba noppi ci ñoom ñoo melokaan yi nga xam ne moo nekk ci xuqal bu kaa nga xam ne ñooñu waxuma liggéeyal leen waxuma la ñu tàggat la waxuma la topp leen waaye toog ak ñoom képp boo ko defee yàlla génne la ci ak texedi ulaika al qawma la yashqa jalisuhumu is yaksibuna al muridina saadati. nee na ñooy ñi nga xam ne képp ku toog ak ñoom rek yàlla da lay génne ci ak texedi ba faw. kon ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi ñooy ñooñu nga xam ne sëriñ bi def na ci ñoom lépp nga xam dañoo géeju ci xam-xamu sariya géeju itam ci xam-xamu xaqiqa. am ci ñoom ñoo xam ne ay sayxul murabbi lañ am ci ñoom ñoo xam ne ay sayxul muraqi lañ nga xam ne mboolem melokaan yi nekk ci nit ki ba tax ñu wax nit ku àgg ci yàlla la mboolem melokaan yi ñuy taggee nit ku sell la àgg na ci ñoom ñi nga xam ne sëriñ bi yaroon na leen jikko yooyu yëpp dañ ko lamboo woon. minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan minhum murabbin muraqin bil isharati. kon yooyu yëpp dafa nekkoon ci jëmm yooyu nga xam ne sëriñ bi yar na leen. tey ñu waxtaane at tasawuf inda Cheikh al Xadim bayna nadariyati wa tatbiq mooy daaw dañu waxtaan diggante sëñ Touba ak wéetal yàlla. tey ñu waxtaane diggante sëñ Touba ak sellal xol ak sellal jikko. ñaar yooyu boo jàng bi ma defee sama jàngat ci biir waxtaan damaa gis ne dañ ciy déggee li ñuy tuddee wasatiyatu Cheikh al Xadim mooy équilibre bi mu équilibré moom sëñ Touba nga xam ne ni mu ko jàngalee sëñ bi wax ko léegi ci biir waxtaan wi wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. sëñ Mor xam sa diine bëgg a jàngal nit ñi ne sëñ Touba foofu la newoon moo tax mu tànn thème yi mu demee nii daaw ak ren. ndax daaw bi sëñ bi di waxtaan ci tawxiid ak sëriñ Touba xam nañ ni jamono jooju débordé woon na lool ndax déggoon nañ fi ay nit ñoo xam ne dañoo woote ne sëñ Touba lañ gëm moom lañ bëgg ba tax ñu wax joo xam ne bu doon fu ñuy àttee lislaam ñu dog seen bopp ndax génn nañ seen bopp ci lislaam. kon loolu dàqonte nag tawxiid ñooñu dañoo ëppal loolu mooy ifraat mooy ëppal. tafriit mooy yéesal mooy ñi nga xam ne ci jamono bii sëñ Cheikh naa wax na ko dañoo jàpp ne tasawuf bokkut ci diine ba tax ku ci bokk ñu ne mushrik la ab yéefar la ab bokkaalekatu yàlla la bu faatoo sawara la jëm loolu yéesal la. kon sëñ Tuubaa nekk gi mu nekk ci digg bi ëppalut yéesalut ñaari thèmes yi loolu lay jàngale ku déglu waxtaan sëñ Cheikh naa loolu bokk na ci li ëpp solo ci liñ ci war a tiire comme bind. mu wax ne nag sëriñ Touba bi mu leeralee borom xam-xam yi liñ wax ci tasawuf ñi ne mooy lii ñi ne mooy lee ñi ne mooy lee ba dem ba ci mujj ga ba muy terminé dane wal xaasilu suufiyu
aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al xalbi min al anwaari. nee na li am daal ba am ci tënk mooy suufi yi buñ ko waxee boroom xam-xam lay doon buy jëfe xam-xamam te yàlla rek tax te di ko teg ci dëgg-dëgg mbir yi te du jàng ci yoon wi ci siraatal mustaqiim du ci jàng lu toll ne lii dee ci we nga xam day ne ci digg bi rek mooy wasatiya bi ma wax léegi. loola bu ca doxee di ca dox day dem ba mujj xolam day set wecc ba dara benn tâche dootu ci amati mu duy ko ak i leer ba mu fees dell. loolu mooy àgg ci yàlla. buñ ne àgg ci yàlla du caagi ne da ngay waaxu dugg ci néeg bii ne àgg na ci yàlla comme ni nga koy defee sa diggante sa moroom, waaye àgg ci yàlla mooy nga dem ba yëg yàlla ci sa xol yëgin woo xam ne bu yàlla wàccoon di jëmm taxaw ci sa kanam it yëgin woo dara du ci dolliku. loolu mooy àgg ci yàlla. loolu Sëñ Tuubaa di wax ne wasaltu lillahi bila awaiqi wa kaana lii bi karamin bii laiqi. àgg naa ci yàlla te dara gàllankooruma waaye yàlla it nekkal na ma ci teraanga joo xam ne dama ko yayoo mooy dama ko mérito. kon loolu ci tënk mooy tasawuf. loolu nag sëñ Cheikh naa wax buñ ko bëggee jàngat ci biir dunduk kii ñuy fàttaliku tey di sëriñ Jiili Mbakke moom sëriñ Mor Soxna moom Maam Mor Jaara borom Saam muy wayjuru sëriñ Mor Mbakke xam sa diine ak sëñ Cheikh naa mi doon def waxtaan rek njaboot gi fi teew ñëpp. buñ bëggee jàngat doon gim doon borom xam-xam doon gim doon ku daan jëfe xam-xamam ba tax mu set wecc ci tilim tilim fes dal ak leere yàlla yaakaar naa ne fàttali ak jaaraat rek lay doon ne yàgg nañ ko wax. xam nañ ne bi mu feeñee rek lay jël yitteem jépp jëme ko ci yàlla ndax sëñ bay jaxate waxoon ne dafa waxoon sa yëb laxat ne ko fëxal taraw am nga ab yóbbal fëx ak raw a des ngir baaxi bokk di ab yóbbal ne yitte ji saru. kon baaxi bokk ab yóbbal la waaye lay tax nit ki rawuk maasam moo koy jëfal boppam. sëñ Jiili feeñ jamono fekk fi bokk yu baax mooy kon am na bu yóbbal ndax bi mu gënee jamono kuy way juróom wu góor sëñ Mor Soxna Mbàkke di taawu Maam Mor Jaara nga ne yoonu murid moo fi njëkk doonub xalifa bi mu doon xalifa sëñ Tuubaa ngi fi. way juróom wu jigéen soxna Faati Géey xëy na ñu bari duñ ko xam waaye bokk na ci lii firndeel aw melokaanam mooy li sëñ Mor Soxna yéene woon ci sëñ Jiili te bi mu gënee jamono mu teg ci dir bu gàtt wàccub liggéey daa tanfiir dafa wéyal lool da ko exécuté. te loolu néew na ñoo xam ne bu doon ñoom duñ ko nangu dañuy bëgg seen doom jege leen duñ nangu muy sori wala muy dem ci daara wala tumuranke ga muy tumuranke daal duñ ko nangu. waaye ak sellam ak mbaaxam xam gum xam yéene sëñ bi tax mu yëkkati ko teg ci loxoy sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne moom la sëñ Mor Soxna amoon yéene bu matee joxe mu jox ko sëñ Abdou Khadir def ci moom mboolem li sëñ Cheikh naa doon wax lépp. kon xam-xam sëñ Abdou Khadir moo ko taxaw ba mu mokkal alxuraan man ko lool jekk ko lool sëñ Cheikh naa wax na ci marsiyam bi ne defoon na xuraan ne ndox mi muy naan di tàmbulee laan banaasi wér na ngam day tàmbulee laan banaasi def naa mujj mu jukki bi mu daan jàngee moom nga yor nii. xam-xam sëñ Abdou Khadir boole ko sëriñ Habibu mu jàngal ko xam-xam ba mu géeju ci mboolem xam-xam bu ñu fiy jàng waaye maarifatu billah muy bëgg a xam yàlla ak xalaawatu bi nekk ci xam-xam mu mos ko tax doyalut mu roccee ko de Mauritanie ngir wéyal am njàngam. sëñ Mor wax na ko ci madxu bi mu def ci moom nee na dakkentalem wii mu yor sax sàkku xam-xam a tax gànnaar la jànge ñu laaf gànnaar ca tur wa jako Seex Jiili gànnaar la siiwee fépp foo mën a dem boo nee sëriñ Jiili gànnaar ñëpp xam nañu ko. kon borom xam-xam la woon bu sikkuwut te boo jàngee ay wayam
wala nga xool mbindam da nga xam ne ku fees dell la woon. jëfe xam-xam mu doonoon ko ci ràññiku moom itam ndax xam-xam sëñ Cheikh naa wax na ko léegi ki ko jàng te jëfewu ko amul njariñ. masalu alladina xummilu tawrata summa lam yaxmiluha ka masalil ximeeri yaxmilu asfara. sun borom nee na ki jàng xam-xam te jëfewu ko moom mbaam mësa fi téere ñooyam. kon xam-xam wasila la waaye du gaaya. moo nag ba mu jàngee xam-xam ba noppi muy wasila da koo jëfandikoo mooy objectif bi ko taxoon a jóg di jàng mu wéyal loola. mooy sax ci jaamu yàlla guddi ak bëccëg jaamu yàlla gu tege ci sunna. sëñ Cheikh naa wax na léegi ne bokk na ci yoonu mutasawwifun yi dañuy def ijtinaabul bidaati mooy dañuy sori bidaa lépp luy bidaa du ko jege. yaakaar naa ne kuy tudd sunna ak moytandiku bidaa ba dugg kër sëñ Abdul Xaadir boo duggee kër sëñ Tuubaa sax laay wax waaye ci biir kër sëñ Tuubaa nga dugg kër sëñ Abdul Xaadir yaakaar naa ne ku ne xam ne ne sunna foofee la sampe. kon jaamu yàllam gépp ci sunna la ko tegoon doon koo xam ne li sëñ Cheikh naa wax ne mutasawwifun yi foo leen fekk duñu neenal waxtu duñu neenal wenn waxtu toujours ñu ngi ci lu am njariñ. sëñ Jili boo masaa ñëw yaa ngi fekk muy jàng alxuraan wala muy jàng xasiida wala muy wird wala muy bind wala mu toog di waaraate ak a soññee yu am njariñ kon musta neenal wenn waxtoom. dañu nodd ci dund gi nga xam ne sëñ Jili Gànnaar dund na ko tasawuf ci ni ko sëñ Tuubaa jàngalee. dafa mel ne waxtu wi dañoo xaw a xoj te programme bi xaw a yaatu. la ca des mooy ku ne xam ne tasawuf ci ni ko sëñ Cheikh naa waxtaane léegi sëñ Tuubaa dundee ko noonu jàngalee ko noonu ay jikko la. ay jikko la bu ñu waxee liimaan lislaam lixsaan mooy sellal jikko ak xol ni ko sëñ Bay Jaxate waxe. sëriñ Jiili nag mboolem jikko yu tedd yëpp ak makaarimul axlaaq yi daje woon ci moom. ngir tënk ko dañuy jàng xasiida tagg gi nga xam ne doomi boppam ji moo ko def ci moom di sëñ Mor Mbàkke xam sa diine. muy xasiida bu dal goo xam ne jikko yam làmboo yëpp te sëñ Cheikh naa doon ko wax ci biir waxtaanam lépp a ngi ci biir ngir njëkkante ak waxtu wi. waaye li gën a yéeme ci xasida gi it mooy sëriñ bi mu koy way mooy sëñ Mor bi muy way xasida gi daf cee wane ne doon gi mu doon sama baay taxut waaye taalibe buy way ab sëriñam la. te li ma ci jublu mooy jàngale ay jikkoom ngir ku ko dégg man koo roy. ba mu demee ba ca mujj ga dafa xam ne kuy wax tey wax ci ku ko jege du ñàkk ku ko dégg weddi ko. mu ne ko weddi lii ma ci wax nag yow demal ba ca moom nga gëstu jikkoom yi loo gis ñu xibaar si ma ko. kon ñeme na ci li muy wax xam na ne ku gëstu yi li mu wax rek nga fay fekk wala sax da nga jàpp ne li mu wax tuuti na. mu wax ne yow sëñ bi Mbàkke fabal sab nopp dékk ma ko ma wax la yow tuuti mbir yooyu yàlla jox na la ko. yow sëñ bi Mbàkke fabal sab nopp dékk ma ko ma wax la yow tuuti mbir yooyu yàlla jox na la ko. yow mii sëtub Cheikh Mamar Jaara laa di waxal tey doomi taawam ba sëñ Mor yàlla sédd na ko. yow yaa di asgor te fuuyoo dib sëriñ tërëyoo doonub julli tit te jaddoo barke làq nga ko. yaa boole yaa toog goreeg tap ak woyef rëyu fit ak maandu am kersa am xel ak muñ ak bàyyiku ak fonku diine amug way am nga fulla itam ak sellu ak jaglu ak yiw yow rafet nga jikko. rëyoo nayoo yow xatoo siisoo goree diwuloo yow xatoo siisoo goree diwuloo diisoo iñaanoo wexoo maandoo di jomb nga ko. te yow tayeeloo
te ñàkkoo ful la bañ di la yab xajoo nga ñëpp sa teggin kenn laqigu ko réeroo te yow mat nga ñàkkoo kersa manki wuloo te yàlla jox na la yar boo xam ne kenn amu ko kon kuy wutub àndandoo waajaa ngi kuy xaritoo mi ngi te mat na ko kuy wut nit ñëwal téye ko ku doon warus gor mi ngi kuy wut sëriñ mi ngi nii kum wëllëranteel xamal yow mii ne sàmm na ko mat nab sëriñ sëkk yeesul fenn mat na xarit te mat na baay ak nijaay buur yàlla seede na ko kuy laaji tab baa ngi kuy dénkaane as gor a ngi kuy tarbiyab xol a ngi kuy wut njariñ jege ko ku yàlla sédd ngi nii ay may te sanga ngi nii buy sange kuptër sonal yow mi jógal wuti ko aabid la fóore la ab aalim la xam na la war man koy jëfit nee ma ëskay kenn gondiwu ko dàkkentalem wi mu yor sax sàkku xam-xam a tax gànnaar la jànge ñu laaf gànnaar ca tur wa jako seex jiili gànnaar la siiwee fépp foo mën a dem boo nee sëriñ jiili gànnaar ñëpp xam nañu ko yaaram la mufti la am na cër te it damuwul tabakkuwul aw melom benn sëriñ melu ko moom jiitu nag maas te gennug maas itam du ko dab mën naa nelaw tam xelam dal mbàkke kenn dabu ko ku ñëw mu yaatal la wan la mbég boyal kanamam fii xel xolam bég ci yow berndel la kenn yebu ko moom man na gan man na dëkkit man xarit te du war du fecci ko lëre ëskay mbàkke kenn gënu ko du mer du xëccoo du tas yaakaar akay waru nit du gotti nit mbaa mu koy nax loolu jomb na ko du xas du jànnee du biijoo doo ko gis mu xuloo mbaa muy waranteeka xul man umpuleetuma ko ku weddi lii ma ci wax muy bay du ma waxoon léegi ku weddi lii ma ci wax nag yow demal ba ca moom nga gëstu jikkoom ya loo gis ñëw xibaar si ma ko summa salaatu ala xayril wara wa ala alin lahu maa sihaabin mucc topp na ko kon xasiida la goo xam ne ni ma ko waxee bu su fekkoon waxtu bi maye na ko jikko bu ci nekk danañ ci taxaw faram fàcce ko leeral ko waaye noonu mu ko limee rek nga xam ne jikko yu baree bari la ca dajale te limut moo ëpp kon makaarimu axlaaq yëpp daje na ci moom kon mooy dund tasawuf ndax sëñ Abdou Khadir mi ko yar tasawufu Sëñ Tuubaa la doon dund te moom la def ci moom loolu it la way juróom xamoon ba tax mu tudde ko am pas-pas jébbal ko way juróom bu jigéen wéyal yéen a joojee kon nag yàlla nu ko yàlla fayal te gën koo dolli ay leer yàggal fi njabootam gii ci barkeb Cheikhul Khadim kon ñoo ngi wàcce fa sun kàddu di jéggulu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi sant yàlla bu baax a baax ci xéewale gim nu xéewale nu fekkewaat bés bii ci tàbbig weer wi nga xam ne mooy sunu weeru mbégte di weeru barke di weeru xéewal weeru Seexul Xadiim waaye weeru murit yépp sunu borom mi nu dimbale bañ fekkewaat ko noo ngi sant nañ ko sant bu baax a baax dimbaliwaat ni itam ba nu amalaat bis bii ni nu ko baaxoo amale yàlla nu ko yàgg fekk kon sunu borom la ñuy jiital ci cant gi kàddu yëpp kàddu cant rek lay doon sant ki fi nekkal Sëñ Tuubaa mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal sunu borom mu yàgg fi lool yàgg gu ànd ko wér ba ay yéeneem lépp mu àggale ko ak i naalam ba naal yeneen te àggale ko ànd kook ñëba Sëñ Tuubaa gépp ànd kook nun taalibe murit yépp Sëñ Abdoulahi Mbàkke yàlla buur mi fi nekkal borom saamit taxawaay waajur ci noonu di sunu waajur tey mooy nu sant ko lool ndax lépp nu yëkkati rek mu ànd ci ak noonu ba mu jeex tàkk
léegi la fi ay ndawam jóge fi lañ jandu ko ñaan mu yàgg fi lool te wér. cant gi ñu jiital nag jànkate alxuraan yi ndax lépp lu jëm ci Serigne Touba alxuraan na ci war a jiitu lu ñu ñaan lu ko fi bàyyi ko it la ci gën mooy alxuraanu karim te liñ jàng ci ay kaamil alxuraan bari na lool liñ jot a jot rek juróom-ñaar fukki kaamil ak juróom tol def na àdduna sépp xaj nañ ci kon buñ ko defee gën addee Serigne Touba fasaale ci sunu waaju sëñ Jili Gànnaar ñu ngi ciy fasaale mboolem murid yëpp ak mboolem jullit yëpp ndax ñëpp xaj nañ ci sunu bam nangu lépp tëful ko tàggale ko ci ñoom. di sant nag bu baax a baax mbooloo mi nga xam ne dañoo boole seeni xol ànd ak nun ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa. salu ahmad la ya ala adil illa ala adil yukhsihi mawlahu ahmad la ya fa adil la li ahmad al muntaqa لا يرى أبدا بخيره فازما لله وعلى من لا يخاف أدل على الله فضله من وخدمه ومن أبى نهجه بالعشر قل لا والنبي رسول مهتمع ولو الأكابر من ولو هلا زال أحمد لا يخفى على عادل لا عادل يخشيه مولاه من رسول لنا مستنار دنيا وأخرى فمن عاده أراداه قال له خطابي في شهر ربيع ولا ينهى جهات الذي بدر عاده لك الوسيلة يوم العصر من مالك اختارك وكذا سبخ وأجر مدى لا يخاف أدل على خاد يوم في موسوعة جميعهم يا بشيرا للتبشرا يوم سفها جميعهم يا بشيرا جميعهم يا بشيرا للتبشرا جميعهم يا بشيرا للتبشرا يا بشيرا للتبشرا جميعهم يا بشيرا للتبشرا
جميعهم يا بشر البصرى يا بدر للبصرى بصرى جميعهم يا بشر البصرى يا بدر للبصرى بصرى جميعهم يا بشر البصرى يا بدر للبصرى بصرى هديتي يا رسول الله هيك بلا رد وكل يا من جاء الجواب يا رسول الله يا بلا بلا رد وكل يا من ولي الله أنت الدهر واسطتي يا من بك الله ما اختار أنا جواب يا رسول الله يا رب وكل من جواب يا عظيم ربي وهو الواحد الأحد من اللعين كفاني شر من جعدوا يا رسول الله يا رب وكل يا من لله قد تبت من ذنبي ومن عوجه وهو المكرر نعم الفرد والصمد يا رسول الله يا بلا يسوق ربي ما لم يردني أبدا لخير النعوي لا يلغني لا كمدو يا رسول بالله بلا بلا ردل وكل من جاوب هديتي من إله الدهر صافيتي ولا أزال عليه دهر أعتمد يا رسول الله يا بلا وكل تسليم مغني الكريم نافع شمد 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 على النبي بإذن الله على كيدا يا رسول الله يا بلا وكل يا من جاءه وجهت كليتي لا إله خدمي للمصطفى من هو المختار ولا وحده يا رسول الله يا بلا رجل وكل كتبت لشكور أني لا أبد يدي إلى لمن لم يكن كفا له أحد سنبامب أمو مرام سنبامب أمو مرام رمتوبا أمو مرام كتاب ربي كفاية من كل مفسدة قبل توجه لي فالخاد لا سدد يا رسول وكل من جاو للأجرم الوايدم تدريني وله عندي على
خير من يغتى به المدد يا رسول الله بلا رد وكل يا من يا توبيل الخافر الكفار تهرني نيتي بالنبي المنتقى رشد يا رسول الله يا بلا رد وكل يا من ولاني الأول مختار في أبد فضلا وفزت بما قد وده العشد يا رسول الله بلا رد وكل